waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision ci barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindi Média. Formateur nekk agent de développement communautaire spécialiste en développement communautaire ñëwoon tey fii ci centre bi doon former xale yi ci wàllu leadership des organisations communautaires de base nga xamante ne kuréel yi ku ne xam na ne bari na lool ci gox gi waaye da ngay gis ne kuréel yi dañoo xaw a manqué am formation ci seen doxalin. loolu nag bokk na tey li taxoon ñi nga xamante ne ñooy kuréel gi ñu ànd ak ñoom xool ne war nañ leen a gën a jàppale ci wàllu formation ci leadership ndax tey xale yi comme seen liggéey mu ngi ci wàllu ak yelleefu jigéen te loolu bu ñu bëggee jëflante ci ak askan gi yaakaar naa ne dafa war a laaj ñu am benn leadership bu ne ci ñoom boo xam ne dina leen dimbali ci wàllu mën a communiquer ak askan gi waaye ci communication bu mucc ayib lañ ko war a mën a def ak ñoom. waaye ñoom ci seen bopp dina tax ñu gën a xam seen bopp gën a xam fu ñuy teg seen tànk te dina yombalal ñoom seen liggéey te seen kuréel bi dañoo jàpp ne daa war a dem ci kanam. te kuréel bu waree dem ci kanam nag dafa laaj vraiment mu am leadership boo xamante ne moo koy jiite porté ko ak ñoom ànd ak ñoom mën a génne vision ak ay objectif am mën a piloter kuréel googu ñu mën a dem ci kanam. moo tax ñu doon renforcer seen capacité ci wàllu côté googu te gis nañ ne wax dëgg la formation bu mucc ayib la ñoom yëpp ñu ngi di doon participer te comprendre nañ ko ndax lépp c'était en wolof ku comprendre ñu gën laa leeralal nga gën a comprendre. kon vraiment sant macha allah ñu gis ne bi nga tàmbalee formation bi dégg nañ ci ay kàddu nga ne wax dëgg yàlla c'est la première fois nga gis lu mel ni fii ci Touba loolu ban innovation la def ci yow. waaw innovation bi mu njëkk a def mooy déjà ay xale yu jigéen ñoo xam ne même pas 20 ans wala bu amee bariwu ci ñoom ñu mën a organiser seen bopp war a mën a nekk ci seen gox fas yéene vraiment lépp luy suqali seen gox ñu nekk ci jàpp ci surtout li nga xamante ne mooy wàllu àq ak yelleef ñoom ñu am benn prise de conscience ci loolu ba tax ñu organiser wu mën a nekk jàkkaarloo ak lépp loo xamante ne maanaam da leen di delloo ginnaaw ci wàllu àq ak yelleef ñu mën a loolu ñu xeex ko wala ñu waxtaan ci yee ci askan gi boo ñu mën leen a delloo seen àq ak yelleef ñoom nag vraiment am nañ courage am nañ motivation ak engagement boo xamante ne moom laa gis ci ñoom ba lii yëpp mën a taxaw ndax c'est très rare nga gis ay xale yu jigéen ñu toll ni ñoom mën a am kuréel bu mel nii ba di ko doxal seen bopp ba mën a jël vraiment lu toll ni formation am xalaatu def ko pour rek loo xamante ne da leen di gën a dolli ay jumtuwaay kon yaakaar naa loolu vraiment c'est à fali. tey bu amoon message boo xamante ni yaa ngi koy lancer seen parents yi ban message lay doon. parents yi de mooy parents yi ne seulement dañoo war a sant yàlla waaye dañ leen a war a jàppale ndax ñii kat wax dëgg la ku leen jàppale yaakaar naa ne lii nekk Ndindi ak li ko wër yëpp ci wàllu lu ko yóbbu ci kanam ñoom ñii wax dëgg la seen pas-pas ak détermination bi ma gis yaakaar naa ne mën nañoo bokk ci ñu koy yóbbu kon parents yi nañ leen yaatal gën leen a bàyyi ñu gën a vraiment def seen liggéey ci gox gi to xamante ne jàmm dong la ñuy def développement la ñuy def luy suqali gox la ñuy def te loolu yaakaar naa ne ku ne bëgg nga loolu kon organisation bu mel nii ku ko yàlla dimbali nga am ko to nga waroon koo jéegaani feneen to demoo ci loolu da nga cee war a sant yàlla. macha allah ñu bàyyi la nga sant gërëm tàggatoo. kon vraiment kontaan naa bu baax surtout yéen ñi nga xam ne yéen a yore wàllu xibaar yeeg tout ça communication kontaan nañ ci yéen to yéen aussi man non seulement dama bëgg am ay relation ak yéen ndax yeneen gox yi ma xam ne dama fay yëngu ci yeneen xeetu yëngu dama bëgg ngeen di lëkkaloo ak yéen def loolu mais aussi vraiment kuréel gi maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax xam naa ne gis naa ci Pastef gis naa ci engagement mais vraiment ak détermination to participation bi aussi par rapport à la formation activité bi gis naa ne vraiment taxaw nañ ci maa ngi sant aussi vraiment vieux mi nga xamante ne bokk na ci ñi leen encadré ak waa inspection au niveau départemental aussi yónnee woon nañ fi l'équipe cadre di centre de santé aussi vraiment fii la nekkoon tous ces gens là ñëw nañ apporter seen contribution par rapport ak li nga xam ne ñu ngi ko doon def kon sant nañ leen bu baax a baax yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ak xiwal ak fan ñu gudd wér gu yaram ci barke Seydou Khadim kontaan. jërëjëf tonton Sène cant ak ngërëm ñeel na la.
mbokk yi gis ngeen ko noonu moom moo nekkoon formateur bi gis ngeen moo formé xale yi yëpp nga xamante ni bi ñoo taxaw seen kanam ba ci ñun ñi nga xamante ni ñooy encadreur yi sax ci formation bi lañ bokkoon waaye yéen a ngi ñu doon topp ci Ndindy Média macha allah sama caméraman Ibrahima Khalil Diam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko bége di bége ma petite princesse adorée maman Ndeye waaw di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. waaw mbokk yi ba tey ñu ànd ak yéen ci formation bi nga xamante ni moom lañ doon formé xale yi leader yi tey ñu taxaw ak seen présidente Fatimata Fall présidente ñu bàyyi la nga présenté wu bu ko defee après ñu dugg ci waxtaan wi. salaamaaleykum mbooloo mi yéen ñëpp ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di rafetlu nag teewaay bi leen fi indi tey jii te xam ne jóg yombut maa ngi tudd Fatimata Fall en tant que présidente ci club des jeunes filles bi ñu wax Royal fa xeex ak yelleef ñun jigéen ñi. macha allah bon tey formation bi ci lan lañ leen doon formé. ci leadership. pour ñuy xeex ak yelleef ñun jigéen ñi. mais en tant que jeune fille nan ngeen paree pour xeex ak yelleefu jigéen. pour atteindre notre objectif. te pour ñu atteindre suñu objectif il faut ñu dem ci ba mu jeex dañoo war a jaral ñu xaj suñu tànk tubéy daal ndax ku bëgg dara foog na def dara te ndimbal da ciy fekk loxoy borom. en tant que club des jeunes filles Roisel seeni projet lan la comme def ngeen formation ba pare. macha allah tey bi nga taxawee ak say moroomu jeune fille ñu jël la jiital boobu. ça me fait plaisir di leen remercier waat tamit ci loolu ndax nit jël la def la jiitu yombut mais dañoo nekkoon ñun ñëpp groupe ñu seppi ñëpp tànn ma ci kon ñooñu amuñ seen fay ki bàyyi ñëpp nag tànn la am na fu mu la teg di leen remercier ci confiance bi ñu am ci man yàlla nañu yàlla jàppale bañ atteindre suñu objectif. lan ngay wax parents yi ak sa moroomu jigéen yi nga xamante ni war a mën a ñëw jàpp ci liggéey bi. parents yi dama leen ni gën a conseiller pour ñu bàyyi jeune fille yi ñuy ñëw te aussi jeune fille tamit ma leen di conseiller bu njëyee ñu demee di expliquer seen parents yi lan lañ jëlee ci formation bi lan lañ jëlee mais bu nekkee da ngaa ñëw formation ñu formé la pare nga ñëw denc ko dootul am benn sens. te tey par exemple mën nga di génn naka yaay maa ngi dem mun la sa jour yaa ngi dem xaw ma li ngay dem ci lu mu doon kon bu comprendre lu fos mën na la téye te kon région boobu yaa ko teg sa bopp. daa mel ni club des jeunes filles bi yéen ñëpp ay élèves ngeen. xaaj boo xoolee ñëpp xaaj bi yëpp ay élèves lañ. oui ok merci léegi kàddu gu mujj. yàlla nañu yàlla jàppale daal bañ eggale ñu dem fu gën a sori fii. macha allah ñu dem fi nga xam ne yaakaaruñ ko woon. di remercier ñëpp nag képp ku fi teew. lan ngay wax sénégalais ci at mu bees mi. yàlla defal jàmm. macha allah gis ngeen ko waaw moom mooy présidente des jeunes filles Fatimata Fall xam naa nag mënta ñàkk ma jël ki nga xamante ni mën naa ni moom moo topp avant Thiat moom la mu ñëw bu ko defee kaay. Bon, je suis Mela Badji, je suis membre du groupe Roiself. Je suis ici en tant que membre. dañoo ñëwoon fii c'était juste ñu am fi ay gan ñu formé ñu et franchement j'ai beaucoup apprécié. te am na si ay connaissances yoo xamante ni xaw ma ko woon moom la ñuy wax tey jii am na lu ma jàng que le savoir se partage non simplement mag aussi jar naa bàyyi si réew on conscientisme te baat boobu tey laa ko gën a mën a gëm formation bi nag moom sama rêve la en fait j'aimerais que ñu dem fu sori ñu atteindre ko association bi nag ça concerne leen kese mooy que nous nous battons juste pour les droits de la femme parce que Touba lañ nekk am na ay difficultés alors ñun nag suñu objectif mooy ñu jóg fajal leen seen soxla genre. en tant que jeune fille formation bi lan la renforcer waat. daf ma xamal lu bari daf ma xamal aussi que nekk xale taxul nga def manger dodo yooyu noonu da nga war a béngu say activité servir sa nation. est-ce que tey mën nañ la xaar pour nga wàcc ci terrain bi mën a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy sa waa quartier. ah pourquoi pas parce que formation da lay jàngal communication parce que la communication de la base c'est la base autant pour moi c'est la base de tout tey jii loolu lañ doon def. est-ce que mën nga ñu revenir à tuuti ci li ngeen doon def. bon tey jii jàng nañu leadership la définition développement personnel. noonu yëpp et aussi sensibiliser comment communiquer tout ça on a appris ça et j'ai beaucoup énormément apprécié. macha allah
boo amee koy cant wala gërëm ngay wax. Ah, suñu formateur yi et mention spéciale à Papa Vieux, Tonton Bour, Docteur Top, Docteur Meng, de manière générale tout, Tonton Elage, vraiment tout, chapeau à bas, mention spéciale. Et jeune fille aussi. Je tiens vraiment à vous remercier aussi parce que même si je suis mais je me suis adaptée avec le temps. Machallah. Merci beaucoup. Salam alaikum, je suis Tudd Kiné Lo. Je suis bokk ci Roiselle mu nekk kuréel bi nga xam ne day xeex ci àq ak yelleefu jigéen. Àq ak yelleefu jigéen nag buñ ko waxee bari na parce que dafay regrouper VGB, dafay regrouper violence faite aux femmes, dafay regrouper genre maltraitance yi jigéen ñi di dund ci biir kër yi. Surtout violence yi ñu dund ci biir kër yi seen parents yi di ci dëgg seen tànk parce que boo gisee Sénégal dafa bëri ay nax-naxal genre on dit que ni ci mbokk bi la dañuy def affaire mbokk de ce fait duñu dénoncer yenn violence yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund ci kër yi surtout ñun xale yi te dañuy ñaan tamit suñu parents yi ñu compréhensif ñu jege seen doom yi di leen nemmeeku di waxtaan ak ñoom parce que parfois jigéen dafa soxla waajuram di ko jege di waxtaan ak moom pour mu indiwaat ci àdduna mais di ngay gis ay yenn parents yoo xam ne dañu négliger seen doom yi loolu mooy permettre dañuy dund yenn violence yi mais duñu am fit ñëw dénoncer ko wala duñu am fit wax ko feneen parce que dañuy jàpp ne suñu ko waxee après dañ leen siy dóor wala quelque chose de ce genre de ce fait tey suñu formation bi ñu doon wax yépp en général si loolu doon regroupé nan la ñuy soutenir jigéen nan lay xeexee ak yelleefam te bëgg nañ d'ici 3 ans ou bien d'ici 2 ans ñu atteindre 70% ci suñu objectif c'est-à-dire di xeex ci ak yelleefu xale jigéen yi incha allahu rabbi merci. waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média.